wa man axtaa al qiblata koo xam ne dafa mooy qibla aadana baamu fil waxti boo déggee baamu ci waxtu xata ñoom ci seen istilaa mooy ju qibla bi lu barewul lool waaw bokkut ak maanaam ñeenti qibla yi masalan ñeenti côté yi penku ak sow ak côté chamal côté janub soo bàyyee penku complète daal di jëm janub kooku xata ul kasiir la du dëgg kooku boo jëmee chamal noonu soo jëmee sow istidbaar la kooku yàq na julli gi ba nga ko tey ak ba nga ko teyut su fekkee xata bi nag yasiir la ma ngi nekk rek diggante janub ak qibla wala diggante chimal ak qibla xaw jege xibla daal kooku soo ko yëgee ci biir julli gi jubbantikul dara du ci ne soo ko yëgul ba sëlmal bu fekkee ne daal lu bare la nga xam ne maanaam janoob la gën jege loolu ñu bëgg nga baamu ci waxtu su fekkee xibla la gën a jege soo ko yëgee ci julli gi jubbantikuwul soo ko yëgul ba sëlmal it amul nag baamu ci waxtu kooku moom ndax xata ul yasiir la kon aadana baamu fil waxti wa kullu iaadatin fil waxti gépp baamu ci waxtu gu ñu la wax fa hiya fadilatun nganeel la waaye baamu bu fekkee ni waajib la abadan lay doon wa kullu ma tuaadu minhu salaatu fil waxti lépp loo xam ne dana tax ñu baamu julli ci waxtu yem ca bu waxtu jeexee ñu bakal loola foo ko fekk fala tuaadu minhu kenn du baamu ngir loola alfaidatu julli goo xam ne waxtoom dafa passé woon ba noppi waaw li nga xam ne bu la dalee ci julli ci waxtoom dañu la naan bu waxtu yu jeexul na nga ko baamu bu la daloon ci julli gu passé woon nga di ko fay duñu la ne baamu aat ko lu tax li anna alfaidata waqtuhu mooy tadakkuruha waxtul faidati mooy tadakkuruha foo ca paree waxtu wa jeex na waaw lu ñu war a baamu ci waxtu bu waxtu jeexee kenn du moo tax faida moom kenn du ko baamu ci waxtu wa naafilaat kenn du loola du tax ñu baamu loo xam ne bu la daloon ci julli farata ci waxtoom duñu la wax lu dul bu muxtaar jeexul baamu ko bu la daloon ci julli naafila mbaa mu dalu ci julli gu ñu doon fay rek kooku kenn du la ko baamu aat wa kullu ma tuaadu minhu fihi la tuid bihi alfaita wa tanafula loolu la Muhammad wala Muhammadin Fall sunu benn bokk daara moo ko waxoon wa kullu ma tuaadu minhu fihi la tuid bihi alfaita wa tanafula nan taxaw lun faraidu salaati ay faratay julli